alhamdulillahi zil qur'ani wal karami summa salamani adal khalqi kullihim alhamdulillahi zil qur'ani wal karami summa salamani adal khalqi kullihim alhamdulillahi zil qur'ani wal karami summa salamani adal khalqi kullihim ala lazi zada fil arba'i wal ajami muhammadin khayri khalqillahi albihimi waaw ku baax ñu ngi lay ziare bëggoon naa la lan moo gisoon naa ak coono yi lan nga gisee tamit rondu kenn bëggoon nañu nga leer salaamaaleykum xanaa di sant yàlla bu baax a baax sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax sant Maam Jaara Buso mi nga xam ne moo ñu ko dajale te ku ne fa nga jóge pas-pas bi nga am mooy ñëw siyaare Soxna Jaara Buso sàkk ci moom ngëneel yi ko yàlla defal ak tawfeex yi ko yàlla defal te dara mayu ko lu dul nangoo liggéeyal ab sëriñam nangoo jaamu ab sëriñam ci yàlla buur bi suñu borom loolu moo ko may lii mu am ñu nekk bis boo xam ne si ne képp ku ci ñëw da nga cee war a roy roy bi ci war a roye nag mooy fas yéene sa la yàlla booleel muy sa wasila nga fas ko yéene liggéeyal te yàlla rek tax ndax liggéey te yàlla tax mooy maye ngërëm fii ñu nekk di maye ngërëm fee ñu nekk rawatina suñu bokk soxna yi nga xam ne si ne ñoom la ñu yàlla booleel képp kuy soxna boo ñëwee fii ci Porokhane li nga ci war a jëlee mooy nangul sa sëriñ parce que yéene liggéey te yàlla rek tax ba bu ëllëgee lépp lu Maam Jaara muy am ko yombul waaye nga fas yéene jaamu yàlla te yàlla tax ndax Maam Jaara li mu am kenn mënu koo am waaye nag jigéen bu nangul sa borom kër nangoo koo liggéeyal te yàlla rek tax mën naa am nga barkeelu ci xéewali Maam Jaara yi kon loolu mooy liggéey bi képp ku fi ñëw daal defal ne Maam Jaara royukaay la loolu rek mooy mbir bi ñu ñaan ak suñu métti bu jàmm xam naa daal ñu ci man suñu lay taxal ndax Soxna Jaara day jaaxal ñu ñëpp ba liggéey ba am ndax yéen yàlla dañu doon ay jigéen ñu ñaan ñu doon suñu bopp fu mu sa dagg ñu def suñu lay kàttan suñu ko yére bu waaw ndax Soxna Jaara moom wàcc ko lépp def kon yàlla xeex roy ko bu baax a baax ñu ngi leen loolu daal ñu leen neex lool nag di sant rek bu baax a baax ñaan ko ñu taxaw yàgg ñu yàgg ko ànd ak moom. amul tànk gannaaw tànk kanam ndax def lii nii nga xam ne moom la Soxna Jaara jëf lii yëpp waral lii nii jaamu yàlla yi woote bi di gën a seen plan seen day wane ni maanaam Soxna Jaara lépp li nga xamante ni maanaam doon na ko def rek suñu borom xëy na ko di jëmmi yonent bi ak jëmmi doomam bu baax jooju ñu ñaan seen mën taxaw suñu borom yàggal ko dañ ko tawfeex xam lii moom ku mu doy dara du la doy ñu ñaan nag képp koy jigéen ku nekk rek maanaam nga roy si soxna si ndax mooy borom teraanga yi mooy borom xewal yi ndax maanaam jëmm bi ak jëfam bi mu mel ak li mu wane ku nekk gis na ko gis na ni mel ci àdduna moo waral mu demee nii kon nag nit ñi ñëpp dinañ sàkku ci ay xewalam di sàkku ci ay leeram ak ay yërmandeem ñu ñaan saa borom taasu ci ay barkeem ak ay xewalam moo waral ñuy jaayante ñu fas yéene dem ci teen bi am ci barke bi pour yaatal ko ci moo leen julli ak seen Tuubaa amul morom nag ñu gis ne da ngeen ci jànkuwante coono yu métti loolu lépp lan comme ñu gis ne dafa waaw da maanaam loolu daf lay confirmer ni lu baax yombul kuy jaayante ku nekk di wut lu baax lu nekk maanaam soxna si fi mu tegoon tànkam ak li mu doon jëf ngir jëm Sëriñ Tuubaa ak coono ji mu doon jànkuwanteel kon booy wut barke di wut lu baax mënul yomb
faaw nga jaayante dem am ay méthodes yu tar yooyu jànkoonteel pour mën a am ci xewal yooyu ci barke boobu maanaam lii nii du dara waaye dafa am lu suñu borom di wan ni maanaam lu baax képp ku koy sàkk ku nekk donte benn jéego la wala ñaar sax duñ ko jéego am lu la wan nga am ci noo ci mel ba pare soo koy am lu baax loolu moo waral jéego yi ñuy jéego ak xonet bii ñuy xonet rang bii ñu rang lii lépp mënoon na gën a yokk ci ñun waaye dafa am lu suñu borom di confirmer fi rek mooy waral ñuy sàkk si lii te barke biñ ciy wut buñ demee ba àgg ci moom suñ Tuubaa def ñu koy fi ak seen fa loolu lekk ko waral macha allah moo xam ne salaamaaleykum ñoo ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad di sant suñu ñaari waajur yëg-yëg bi nu am ci màggal bii neex ñaan yàlla mu yokk ba nu yëkku ñun ñëpp di waajal nag chaque jour Porokhane loolu rek la ñuy ñaan yàlla ndax ñaan yàlla soxna si li mu am génn jigéen mënu koo am moo tax mu sonn ngir bëgg a jaayante ko nag duy ndox ngir jëmmam ji tey looloo tax ñu ñaanalante. waaw ñu ciy gis ñoo xam si ni daanaka dañuy sonn mën nañ fee yenn sax di doog a am ndox bala am ñoo xam ne duñ am ndox léegi loolu ban njàngat nga jaay yow. waaw loolu moom njàngat mi ci am ngir jaayante ko rek ndax soxna si daa sonn doog a am lii kon lu man di doon rek da nga koy jaayante da ngay sonn waaye boo amee lu yomb du baax ci yow kon képp ku bëgg lu baax da ngay sonn ngir roy soxna si. li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul muhaariful muridiya maktabatul muhaariful muridiya am nañu ay kaamili alquran ay téere xam-xam ay xasaayid yi Seex Ahmadu Bamba am nañu ay parfum yu neex a neex a neex am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxla ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul muhaariful muridiya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala en couleur man ngaa dem ci maktabatul muhaariful muridiya maktabatul muhaariful muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom man nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 19
ربا هديت به ربا كريما مكرما